bokki julli ji gëna bu ñu santé suñu borom subhanahu wa ta'ala julli ci yonentem ba sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noongi bal haq ñepp tay balu haq ñepp yal nañu yalla bo li jëgël di fatelante ak bokki julli yépp né bokk na ci djublu way yi tax l'islam djok bokku na ci waye bokku na ci ye gëna mag gën ci fess nga xamné bala l'islam am lu ko gënal rek da koy am moy tabax nit nak yalla tabax nako nopi muy dem ak dik waye daf koy défar def ci mom ay jikko yukoy woutale ak moromam yiko yi demé wout ni mom lolo nak suko l'islam amé ci kenn ku nek ci julit yi par kenn ku nek yeg bopam ci né mom yi taxone l'islam djok ci tabax nit yeg na ci bopam né bok na ci l'islam tabax suko ku nek yegé rek lepp ñepp défar wayé dañ ciy tan ben rek bo xamné kum na ci mom raw nañu bare bare té kum nek gut ci momit jar na wutiko xol ba xam fan la diw jar ba man ko am bañ ci tan tay moy rafet ndior rawati na ci sa mbokum julit rafet ndior rafet rawati na sa mbokum julit waye yit rafet ndior li tax bu deb dekk la yey tax nit man ca jëm bokku na ca baña yukamtiku di xol yukamtiku moy lu na ca kaw wolof neena dana taxa ndol waye du yok ab taxaway ndax buy sonu dal delu ci wat melna melon kon moy set la ne fenen di jeer yukamtiku waye yeer moy luñu denc ci agron yoyu mom ko fexé ba muccu ci jaar na ci yoonu rafan jox ba ca top moy di dam sab gis lu ci nek dañ nan la jaar na fi ba jall rek waye do bokku ci nekoy gis diko netale ndax buñu démé ci alquran dañ ci fekk mu nan yow yenenti bi alayka salatu wassalam waxal julit yi ñuy dam seenu gis manam dal nañuy gis ni rek waye buñ xol ndax ku xol mëna gis xol moy lan lu jek jek rek aksi ci say geut nga ne ca jak rek waye lim digle moy da nga wara tarfati bañ ko setantal bañ ko chambar ba xam melokan wonu mel ndax yoonentibi sallallahu alaihi wasallam neena leg leg nit setantal mbir ne ko jak diko xol ba yag geut yim koy xole wala ko xol bi mune tap ci xol ba tudu ci joge mukk ta la ko waral moy dañ ko doon bo ci geeg gis ko gawal du moy aya bi moy qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahaddis bi moy inna ar-rajula la yanzuru an-nazrata yanghalu biha qalbuhu kama yanghalu al-adibu adimu fi ad-dibaghi la yantafi'u bihi abada barina lol ku beug dem ci dekk bi ñu wax rafet ndior rawat na sa mbokum julit faw ngay gem sey geut bañ luñ la war nga gis ko ñaaral bi moy suñ la dektele ci sey nopp ba nga deg lepp jëm ci yow sax neel taxuma koy wax lol suñ tabako bind wala qad amru ala al-la'im yasubuni wa a'ifu thumma aqulu la ya'nini
seigne bu mag bi neena keneen nako wax waye moko bind ci tereem bi ñu wax nahju qada'il haaj su nit ki tege ci sab der sax lo xamne ci bang ko diglo xam nga ne yow mi lay wax dogal ko ngant neel taxuma koy wax sulena yow mi yama tax di wax ba tek la baramam ne ko xam na ne da nga joom rek mu ne mako ci djublu nga ne ko djegal na la mu yam fa kep kon bok yoyu buñ ko dajale ak yu bari rafet ndorto ngi nonu taxuma koy wax yama tax di wax djegal na la fofu mom yoon wo ku ci jaar do to ñaaw ndort ci kenn waye ñepp da ngay gëm ne rek teyuko wala lu baax ko taxone di wax da ko xamul da ko xame wut non amna ci mak ñi neewon fi ci dëkk bi ku sëson lool ci Serigne Fallilu Mbacké dana def su aw nit toge hi mom di wax ci keneen rus na leen de ba mënu leena fem muntu juk demit ñi xamne li la bëggu te deg waye suñu waxe ba agal mo ne diggu mom ngeen di wax xamna ne da ngeen ko xamagul ni mako xame rek waye suñu ko xame won ni mako xame li ngeen koy wax du jikko melut non waye fexelam ba jaxaso ak mom rek rafen jor bu nopi di jëmbat rafen jor ci nit ñi motax julit deug deug yalla neena ci alquran sa buñ la ëndele indele ab xibaar wax la ci diiw nel tek ne ko deg na ko bu deme su de ko xamne señ ko ko wolu nga ne ko kay wuyisima bu ñewé tok nga def liñ wax tasabbut ne ko ndax ya wax nangam waw wala deet waw lo ci djublu nangam ak nangam su fekke ci safan la jëm nga ne ko non de du ne ndax li tax nga señ ko wo motax nga señ ko ne du ne wala bok nga def tabayyun set ñu doy seuk ño xamni ni seen bop taxu len fa nek jëlul na seen bop way yow sax taxu len fa nek yalla len fa taxa nek nga ne dem len leerlul ma ba xam liñ wax ci diiw deug la wala du deug amna wala amut suñ deme ñoom ndax yalla rek tax ñu ne fa suñ ñewé lañ lay wax man na wër mom la alquran di wax ne ya ayyuha alladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu ñan ñi ne fatasabbatu su ngeen defu tabayyun wala tasabbut lam leen ragal moy an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin su ngeen xey xey rek réagir non la ko jamono deg réagir moy jek jek rek deg tollu mu ne damna te fek tollu ni dana fokh ay waramam te fek baram ye damul te fek baram ye dam tax mu ne mu toll su ko defé buñuy wagné ko wat diko jagal day fek lay wey wey na ba nopi alquran wax nak jamono ju nek aya bobu ko liko taxono wacc dafa am kuñuy wax walid ibnu uqbata ibnu abi mu'ayth dafa am gir guñuy wax banil mustala dañu yonne ci yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñom ñepp bu ron ci senegal dal dañ nan ñi sant nangam ñepp ci dekk sangam ci tundu sangam ñom ñi nga lay séré seenu dugg ci l'islam yonenti bi sallallahu alayhi wa sallam yabal yable fa mom mu bokk ñan fa yabal ne su ngeen deme ngeen jangal leen seen diine gënaaw mom muñu daj fepp bañ démé ba jàngalé lañu mëna jàngalé fa seen ëllu wayam ñi wañé ko du ñibbi ci yoonenté bi diko léral fañ tollu mom mu bokk ca ñañ jox ay yëf yëfaan né ko bo démé joxal ma li yoonenté bi li ya ko mom mu ñëw na yoonenté bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay netti leer wax rek di wax lu baax lañ leen fa défal ba far wax ja bari mu dugg ci né amna fa sax ñoñ ñom nañ wara nango nango wuñ ko waye ñay waja dal ci ci kaw netti li mo ko kenn yeenent bi ne nga ne mu ne wa mu ne kon nañ leen waj
dem fekk len fa bala ñoo ñew aya bi daldi wacc ndax bañuy digënté bo bu ñuy wacc la mbolo joggé fofé di ñew di sant yonenti bi ci mbolo mañ ko yondi la mu dilen jangal mu ne ah kon ko lima waji waxon ak li ngeen wax du ben aya ba daldi wacc ya ayyuhallazina amanu yonenti bok ci yonenti bi la koy waxal de waye lolu fek aduna ngi tukki da wara am nit ab jul dafa wara jafé in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu leer lu len ko yonenti bi la ko don waxal de ci mom la jaare mu wax ko julit yeb fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatasbihu ala ma fa'altum nadimin واعلموا ان فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الامر لعنتم كون فوفو اب جوليت ورناي داف تك تكيرال ليك ليك مو سانتي دك بو ني واخ تك نдах كوني تك تك من نكو وون او يون واي امنا بين ايه بو نتي كانامت buyu waxne ya ayyuhalladhina amanu yen ñi gëm yalla yeb ijtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'dha dhann ithm wa la tajassasu yen ñi gëm yalla ñepp watandiku leen lu ca nek ngeen jital ci seen njort rek ndax bari waano njort yo xamne kat day jural nit ëlëk bakkar ndax day daldi atté kami atté tek ko lam koy tek ndekitu yu demé wuton non lolou moy lan moy nit dana ray bopam te duggu yek bo demé ci maqamatul hariri bamé lata sori touti mang cey denkané di wax ba aksi ci gatt bo xamné dañ ko bëgguna lewetal ci kër ke diñ koy teurele ak diko ñadd fa ka bereer ñu waru gisunu ko ñaan nañ ko far baye mu dem bañ ko ne tinket kër kër jogg sulli paka ba ñu ne gina far nañ gis paka ba nañ ko far lewetal kal bahithi an hatfihi bi zilfihi day dal nit ne teb na sebax ci mbir ta fekk mom la ko cey ray mo das paka bam ñor bam ñaw ndax ñor la ci duggé motax yunus bi sallallahu alaihi wasallam ne won moytu len ndort ndax ndort leg leg wax lu dul deug sax makoy tane iyyakum wa dhanna fa inna dhanna akdhabu al hadith dal ne ci ndort rek la gisee dakar di wum nit ta macc ko kafa bil mar'i kathiban an yuhaddith bi kulli ma sami' aw kafa bil mar'i ithman an yuhaddith bi kulli ma sami' doyna seuk nit di am bakkar bo xamne difa gukku waye da jort rek dañ ko wax rek mu jort lu raw lañ ko wax raw waji ko don wax sax far am ca bakkar bu upp ba ki ko don netli am ta fek mom sax jëfa gu dara waxu waxu dara jëfa du waxu da jort rek motax julit deug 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 bo xamne mi ngi dund ak julitam gis nañ ci alquran zanna sawi waye li tax suñu borom jëfëndiko ñaaw ngort ay baat yu wuté ci alquran té baat yu ñu tollu ci rafa ngort neeku ci day wone sik sa nek ci ñaaw ngort rek ku ci genn duggu ci rafa ngort motax juri deug deug war nay def leg leg mu xolaat ak ñulitam fu mu tollu ba xam mi ngi koy yek batay mi ngi yek ak njulité mom ndet su lay ko njulité nak sa buñ ko andilé ay wax wala mu dégg ko wala mu dégg matiko bala mo jog na def tabayyun ak tasabbut di alquran diglé ndax lé lék nit ñew di la xibar ta fekk da am lu ci jiblu mukhrid da am lu ci jiblu ci xibar wala musien lam cey amé suko xibaaré lam cey amé ma nga neul tagué wala fum ci bëgg ag fum bëgg ag ci dila andil ay xibaar fum bëgg ag manam dal sa suné mu ñëw
jox la xibaar te fekk lam ci jiw lu moy gën la jégué bëgg nga gën ko déglu rek tayit du lo wax len lu nek nam ci nam démé deug deug wala du ko sétantal waye day sét la nga bëgg dégg rek mu dala ko wax su ko défé nga dugg dugalé ko té boy dugg mom day taxaw fé né sama yo nekku ci man wax la ko rek la ci amone day am ba ci réseaux sociaux yi da ngay gis ko xamné day yëkëti ay cadeau rek ñu dari jël photo mom dal di jëmbati nit ñi ñaaw ñort dem jël ab photo mom mi doon waxtaan jël photo keneen ki la yaakar ne mom la bëgg wax ta bokk yi kuy waxtaan gënaaw mi ngi tuddu yalla di tuddu yenen ci bi sallallahu alayhi wasallam tuddu ay sahabaam ana keneen ku ne ci digënté bi ku mu war ragal tuddu xana yalla rek lañu ragal te mi ngi koy tuddu tuddé aw turum lu tay mëna tuddu keneen ko xal mom la bëgg wax te waxuko waye ndort lay jural nit ñi ci wan len ñaaw ndort ci ne ki moko tax di wax kessé lool nak indi na fi fitna bataay lool xamé wu mako nonu dama yaakaaroon ne bo moytu wut bo sagantu amna ñuy bëgg net li ñoo xamne sax dañuy jurlo nit ñi ñaaw ndort ba nopi ci ne limi wax demi wut non da ngay deg mu ne nama yalla bal ta balatima warumako wax de kon temo nopi waye mu ne te ñamako wara wax te fama ko wara wax ak ñamako wara waxal ci sayir de na top ñu wax mom ci ñi top la bok bu ñu top mom moy digg ba ndax ci mom lañ ko deg koku yim laal lepp ay ñaaw ñor la lu ko ci na rafek digënté ak borom bu ëllëgé nama yalla bal ta balaté ma gogul lolu tuub dara tuub go xamné da ngay tuub nopi tek la ngay bëgg jëfëndiko ci gannaaw tuub lolu ak tuub tuub ma nga ne ci gannaaw la ngay jëfëndiko te do ci dal nama yalla bal ta balaté ma ñamako wara wax waruma wax sax dé na top ña wax mu ñu leen top dila bayyi su ko defé nak lolu aw xet la wi yalla ya wax ne alladhina yas'una wa yas'una fil ardi fasada te wallahu la yuhibbu al mufsidin su ko defé su waxe yoy mu wax ba nopi su de biiruk bokku la rawati na bokk julit yi mu ne la ah man sax de seen digënté duma ci dugg tay duma la wax sa mbokum julit dara de waye ay seen bi nga nopi kon waye lu lepp du ko tay wax lamay wax yim boole ci batam yoy dafa bari lool jural jurna ci ñikoy deg ñaaw ndort ndax xana ki limay wara wax reyna de ndax nim dawe ba tege fele ba nopi ci bir duma dugg ci sax mbokk nit ñepp tambalé xalat ba xam bu daano fami daano ci mu wax ba agal am ku ne ah ko xane momi tam mi ngi dund ñaw ñor do na gutub julit deug deug ne ah ñoo ngi de lolou bettuma ci ñoom te momit xamu ci dara kat am ku ne ah luma leen daan wax man de wax na ko fi bataay way deglu leen mo won lolou bokk yi fitna ju ne man na ci jido yal na ñu ci yalla musal motax julit yi dañu wara rafen ciop ci seen digeunte yaronte bi sallallahu alaihi wasallam masna waxne bu kenn ñew fi dima wax ci sama sahabi dara ndax bugguma ngeen fexé bamay xolé nit ki lo xone sa bama ko seené sama xel nek ca tayit buma sañon bumay genn fi dem fañu suñu borom di wo ma set wicc lolou nak ginaaw yoonte bi moko meuna wax askama sakantuma ni ci dess ñep la yuballighuni ahadun anas ahad min ashabi shay'an fa inni uhibbu an akhruja ilayhim wa ana salimu sadr amna ci kilifa yi ño xamne bakke nañ len ko ba ku yagga tok ak ñom sax legi tay nga rafet ndort
ndax ko xamne kenn du fa tuddu kenn wala ba fa tudde kenn day yonne wolu jiko mu ñew mu ne lo waxon ci diiw mi bokki koku nak lool nak aw yoon la motax ku ñew jox la xibar ak xibar bi kala ko jox kum meena doon xolal ba xam mughrid la wala magnam lay wut wala makana wala huzwa moy da am lu mu ci jiblu rek kesse lo xani wax ko ken wala da am lu mu ci amé wala da la gëna bëgg jégué kep té bokk yi bala nita jog warna am lu leer lu ko wara taxa jog du takkaral ci lima waxon ndax amna ko da ñew ci am penc fekk mag ña tok mu bëgg mu soxla bopam ne ciap ñu yewu def dara mag ñi diko labiré rek ndax ñam duñ xol duñ gis lu yaqku moy ñimay wax dañ fa nekkon ngir yalla rek ñu ne ko té nga dem bënalé mu ne ma fet fi la koy fi lay tok def li ma fi def ndax mo mu leen ko ñu ne ko ay ci mu tambalé ligéy ña tok né am luñu dégg lu xum mu gëssu lan ñu diko xol ñëpp ne ko jakk mu ne ana fu ngeen waxoon ñu ne ko lool tek amutun jariñ bañ lay labir yalla rek ka taxoon li lañ doon bañ ndax xam nañ li nga nar def ni bu fekke ku wër mo koy def man na am lu muy andal lool rek lañ ci jiblu won li ñu dégg ci yow lañ bëggutuna dégg rek motax señ mag bi jangale ci am jangalem né nit ki su fekke boko juñjé du xam jaral ci digg ba lula ci fekk jar nako wajawazu tasrihahu 'inda al-balid in kana la yafhamu talwihan yufid ko xamné ni mbubam mel dal jekut nga ne ko señ bi mbubu mel ni nga sol ñaata bouton lay am jeli wut dara nga ne ko mbubu mel ni de kuko sol da wut togi ni ngay togi mu ne xam xamara ne wa wax nga deug kay waye dafa xawa tang bu de kuko señal digal mu ne ko jox ma le beug mu wëlbeutiku mu ne xam xamara yootu ko rek tegaat ko fam togon su boba señ nga ko ne dang ne ko nangam ji moy bayit wo wajawazu tasrihahu 'inda al-balid in kana la yafhamu talwihan yufid moy yi xew suñ koy wax ñi ko mëna safara te japp nañ ne demé wut non di ci wéy ñort buñ ko juñjël nañ ko tuddal turu ñakoy def gannaaw señ layab lañu fekk leen ñu fekk leen fa jël leen andi leen ci kanamam nañ ko tuddu ni ko diw ak diw ak diw lañuy def nangam ndax mom moko mëna fajj waye suñ ko juñjé mom kum kiss tay defé na cangam musale xolé di wéy ñaaw ndjor té mo né mi nga dëkkon ci dëkk bu ñu wax rafa ndjor yalla ñu yalla dimbali bañ sanc ci rafa ndjor té bañ fatu xoo ba faaw té mbokk gi nga xamné yalla dañ ko boole bokk yi fu nit mëna nekk ci kaw suuf nit nafa mu xam ko mu xam mu bañ ko xam ay bokk lañ ndax ñaw bokk doon ay nit té du xobaré kenn yalla la soob bu fekke don bokku nañ don ay julit mokum julit la ak fu meuna nek te yonenti bi sallallahu alaihi wasallam neena won julit ak mbokam dafa melni aw yaram bu ci siburu duggé cër yépp koy yëgëndo ba ñëpp togando kenn def dara non la julit wara mel non ni mu wara mel la wax misal ko ci ab tabax mool bu nek ak morom ja fam tok nekkal fa moromam moy tax tabax tab taxaw suñ bokké doon ay julit ñepp gëna yaatu ci aduna bi mbokk gogu wurtu dok yalla dogalat ko bokkal am rew bokk ben passeport ak rew mu mëna doon gëna xass ngeen ko bokk rek am lu ngeen bokk lo xamni sa buñu lim yeen lañuy boole limale rawati na nak suñu borom diko ségg ba ngeen bokk mbokk deret diko ségg ba ngeen bokk aw tundu ngeen di dundu wala ngeen am teud niko
yenn wala fi waxe bokum teud muy gën di jégué di gën di jégué ba sa sakatu kër mang ko sakaté mom bam ñëwé di sañ sakatatuko da sa ciow rek koku nak dafa am haq buñ na la kër diiw la nangam xewé boko sañé wolo ko ne ko limay dégg sa kër nak su féké sa nawlé la yéna masé sañu ko wolo man nga fa yoné ndaw ne ko limay dégg nak su féké li ngay dund lay dund da na la wax lepp su féké du nona nga jël sa tank ndax yoné mënu ko fajj té yoné bokku na ci jaar ci réseaux sociaux yi ci la yoné ci la ku ci wara jot ku ci wara jot ci waxi bir neeg da am waxi eut am waxi penc am su boba nga sal sax dal ba ag ci mom tok ak mom fu kenn nekkut ndax magit kenn duko yar ma kenn duko ni ngay nané wala ni ngay lek da ngay woné yow ni koy won ni ñuy nané amna jangale kat bu nekkon jarem rahmatullahi alayhi wa radiyallahu an jangale kat bu mag la won señ dambar daana jangale li na ci téré yi bay jangale sax nu ñuy ndeké ndeki moy yi xew legi mburu ak limi andal am bis ku bax ñu fa aw mburu xaj ko ci digge wa jox ko ben xaj bi defal ko ci lañ ko cey defal fek gan la won ci kër ga gan gam fa don nak teewul ñam fa fek ñep non lañu defal ñom waye fam joge ak fim ñew dal am nak wuti te yeguko munu sul ben tank bi wek ci loxo bi ngab ci mburu mi di xam da nan xafet muy rous mu fa rousi di dalé ko ci gemin gi nan chakam buy gukh nan furux suñ dam nako diw muna ko nekato ci Allah ba ci dekk bi nga nek soy ndeki ni ñi koy defé xolal ñi ñi def so mané am musuwar nga wut ko te musuwar yomb na bobu juroomi dëram lay jaar ñu bari dañu mujj bu ñu dëkk ci dañu walaale musuwar di ci def rusit ji soko yurut nga laal sa mbub tok tok yeen wax na dana am ab xor bu ne ci sa bir mbub ngay dagg lu yam boko xexé boy saxame bul nga ndax bo ngaay rek ñu dëgg tak tak ci waye da ngay ngap di ko rukku nank ndax mak man na rukku laal te kenn du ko dëgg boy guxit bul ne furo bo tege rek boko woyé ndank mu dik waye fam ko jaar da ko ne xamal rek ne nekato ci Allah ba ci dekk bi nga nek Allah ba moy fan moy fenen rek ku jige fenen ñew ci fi wa fi dañu wara fexé ba wal la li fi nek waye wurusata nangu sa mburu mi nga don dekké ndax furo ji ak ngap ak xamp bi nga xam mburu kessé waye dañ la wara wan li ne ci dekk bi ba yag bu yagge tuti nga dekk ni ñi dekké di agné ni agné yalla nako yalla fay kon bok rafan jor ci jikko yi gëna kawé ci jikko julit la luñ la mëna wax nga né ah la gor goko don wax rek kirefa goko rek diiw de xamé wu len ko nemako xamé waye su ngeen xamé won ni mako xamé du ngeen waxé ni ngeen ti waxé lu bax do nga la ëmb te bala ngeen ko xam da ngeen jaxaso ak mom bu no pé du fa yam da day sol aw dalam dem nako diiw de da la bëgg gis bëgg xam waxtu am lay mëna gis mu né mom kay makoy séti ndax mako wara séti dem nako dama la siara ci won siara moy séti ci su ëllëgé muy bor bu ko top mu war dem fay ko ko digënté ba tam la tax kenn ci ñinga xamne kenn du fa tuddu kenn ci dëkk bi gënaaw dañu tudd man na ma tudd ay tur ma fi bañ légui na bu koy wax da ngay tudd ay turam bokk na ci seen sidi mbacke mom seigne abdullah kenn du top mom di wax ci kenn sa waxi bop ngay wax so fu jëgé fa mu jeex motax ñi ko gëna noppalu ci dëkk bi bari woñ fam nek nga koy fekk bo ñëwé so waxé mu wax ak yow nga dem
baye war ko fa keneen ñew bu ngeen fa dajé yit kenn mëna ba jaxam lu sa morom di dox ba nga ñaan jortu ci mom bokk yi nak loolu aw yoonu juk xoc la dañu koy wax rek te yalla tax ndax doonu ñu quran may len ma waye roy kay dañ ko war di joxañ suñ cheikh mbake mom suñ abdullah dar rahman radhiyallahu anhu rahimahullah mom da na ag ci demal woyele ma diw mi mi wax bu diw ñewé mu ne ko yaane won ci diw mi waxal lañ ci waxon duma la ko jott fen momé day mujj kenn du fa jëw kenn du fa jëmbat ñaaw ndortu ci nit ñu bari lañ waye ginnaw dañu tass ak jamono te man nga leena gis bobu roy ka yom na roy kon yalla nañu yalla defal deg ak top te monsieur cheytane rawatina cheytane so xamne day jur fitna amna cheytane yo xamne ci nit ki rek lay yam mom rek lay lor limi lor muy banex ak bakkan waye cheytane jur fitna moy fexé ba ji ci nit ñi ñaawu ngartu ci seeni morom rawatina seen bokk jidit ginaaw ma nga leena wo ñu ñew man nga fa dem fekk len fa da ngay def ni seigne dam doon yara rek ba ci boy lek rawatina boy ndekki ci alla ba nga bayiko waye da nga ñew ci dekk bi bul ko ne abal ma samam nek ndax ni ngay ndekke bokut ak ni sama waka di ndekke kasse waye da ngay fexé bam tam ni sa waka di ndekke ba doon am ndekke ke deug deug yaghfirullahu lana wa lakum wa lisa'iril muslimina